Wa ay jew jundu arbi dum koyma koy fe kanyum jabbon jaa jakka
Yani,
alif illam tajidu fiha ahad satawi ar yasud astawayan hay gora hongi hay bor jawaki fala tadkhulu wa nadi sujana ma tawtum fazalu bi jawal kadis ar yasud ay kon kon hay gono te la tay gono te tak ma yuna sujana ko way dal dal ni ngara sulo tan tan do mu dan yo karam ko ñew da nga do wapi way mu na jo neena yallu kenn ku nek suñu I'm going to go to the house. Way war ba ne grek taxo taxo bo fugue dal bo ñe ci ci neug jangu da nga war bëgg bo fugue bu ñewul da nga war def mo gëna wo gëna dafat mo gëna wo alli wa in qila lakum satayun lina chakal de kongu da suud ak ya firji wut am bi suud ali kon kon ak ya nante fa watnas irju alli wa ay suule yi ma warna warna wiidi bot pat ndo tawé wan ruttaade asga bur mo en lakum wonande mi adna jor da bur men bur la jor ina ho wallahu la dar bi ma ta'lamun bi mana ko gollo ton so alimun alla de gan alli laysa alim ala ibn junah bakkar an tarquluna atun buta chuudi khaira masquratin bi gona ko dal fiya chuudi mata on sa'un lakum wonande ma ngara ay suudu duuda suudu joy a wadani o do gal ko suudu bagas non tour ngara na na de suudu I'm going to go to the house. Eh biu sama rapuy la gir mara ngay da sa da di def janam on di ra waya ngir yow waya yow ya ente nani alle mer gir mon de nani ji den mer ye ban no mer gir mon kam ji ta kam ala rich yow el sa tawi andari bi mana tur mu dagna ji isma ali abakar no do nani la yihillu lahum nazukar dagna ki bi mana ndar ani dab bu wana dab ma tayi wana jom haram kay ndara bu basam alle so tayi wana de man dafa jamde debbo jama debbo alle do en dagna ndara am gilu bi mana do ci na segen ci les wana debbo wana jamo an jamo wala ni dis ndaw wala ni benemi jam bi mana joni mi ala do nelim ko tor bay bi mana e bor be jagari be jiw bangal no bangal ni taw ya yur na yaw I don't know what I'm saying. Ajun day fala na deb rutima woné mbok mbok ra ko ndoga xeriyo dog fali kam dog ram mukk gi way way fasu ndene fuluj hum dal dum tay gor ma ñu tek zagare tay gi deb dal fardi ngene du la ilahu lahu fi'lu biha al zalikun rayandil azka ul mu'yandil lahu wa inna allaha allahu bi khabir di mayas non ko dombo al fi andiri farji molon deni zakari mi en ali mi buran nani di maru wi sam kadin ko hala nani wi am bi maji annani sa ayna raw bi sha'anu fi ya kamabi at tabriju ko farna wal ko yalla e nyaaji wal ajabi bi mana ka jahawta dab durtu ma wona nyaaji al buran rewbe al fa hala mi gamar al buran dum te ko dab durtu ma wona nyaaji bar koy gum chip chip wal bar ay wa iza balatil mar'atu alladhi tabi dabbu tama'il ar ay iblis wa jalasa iblis ala ra'siha iblis jottu ko jogo warande ndiya dab fay mawne most jaggi berna magil na
أبوي إذا بلغت المرأة جلس إبليس على رأسها فزينة من ينظر أن أصولا بين دارو نني وإذا أدبرت تويد برمتما مجتاني ما أنفاس برمتما بمانا هولي مغتي جلس إبليس جورد على أجزتها إبليس جورد يدوبت نما يأتي بيوني مدوان وانا من أجل الله لمن ينظر أن بين دارو ني الله نيغد الله uy dem wala istamal il ayat bimaana uy o day mufti ko ni alquran du tay ko wa qul yam lil mu'minati allimi bimaana rew yahu dudu kadi merne ala absari ni gitme ay du war biira yum gitme wat dar bimaana rew no rew biira yum gitme wat dar kadi war be dagna kadi wa yaqfazna yam lian furujuhum jalma alli wala yubdin wata penni ne zinata hun tudaji mon la ma zahara minha wana kadi bimara tudaji gono de yes wana kadi tudaji gono de tish bada ngalo ma ngara han jotta min tamba de chala chala ga jindi alli mo tamba de wata mbadi wal yadribn alli yubbi bi humurin utmar ala jubbi hin bimara hayto balad mak na alli dabbu waddi yo murdu dum da hayto ما هذا الكفين والوجه حيث فانا نك يس يدبو يا يسوع ان يسوع من بوا دي خارو ان ديال فوند من يكون دي ناسيار على دي بوي غارا دي خارو علي بلا يخر خار نكو هريم ولا سارو مو خار بو هريم نان خار غاي دغاي خار خار دغاي يا ريدا خار من دغاي خار ابو خار خار alli wala yubdino te fenyine zinata mun tudare mon tudini ni illa li bulati mun sana war mun alli gal alli su arud mara ana tay ko e goro di balon like me yi hadi ni de wel to hen la te e ma wi nan tawala san ni la ni laisse ta chanson comprendre dara ci ay bi yalla wax qulil mu'minina yaquddu na fajar mo yallu ken ke rek ñun mu jël ay beutam diko tek ci ku jigen moy ñu goor waye tamit yallu ci ken ku jigen mu jël ay beutam di xol ku jigen ci kaw ko ci suuf waye tamit neena ku jigen ku nek na samb ay ciiram kiko wara gese moy borom kërëm waye jigen nga xamne mo ngi def xara waye mo ngi def dangal wal mo ngi te yalla nga yalla jegal ci lool ay bin binam bi ko woné neena lool amuna ko amul fa ci dino Allah ngi ko rasul be fa neena lool dafa aram ci jigen muy woné ci rew da même ko goor tamit dafa aram ay ay ki dafa aram ci mom muy woné ay ci rew neena bu fekke neena sank mo ngi wax ci ben misal neena jigen ki bokku seeni mu ñew neena setan moy tok ci bopam nga xamne bu yexé ko goor ki dina di xor wal di def ni di ré am do moy andi ci bi da mo enter les gens entre boor ak digen fekke ne digen nga am mo da la won ginaaw setan bo ci ay tatam lay do pour bu ñe ko gëna ah ma sha Allah dadi mom ya hay ma sha Allah dadi mom baxna wallahi mom am na nak lool motax nak yalla suñu borom ne bu nek kenn ku nek ci ñu na sam ay jërëm ba nga xamantene deng ko xolé ku digen du ko xolaat da comprendre ah tay ki bëgn na labat ki bëgn na labat bu gëné xé tay mo ngi ërëb neeku fi bu gëné xé tay mu yëndi mo mëna ki ni gërem xolal ko ku jigen ki mo la labat wa way buñu démé diko xol buñ ko xol xolin bu jigi day dañ ko xol dañ solo xol nga xamné mom islam wax nañ ko xolé wa même fekké né yow ya ki ab bakari mi mom moy def labat par exemple mom may nañ ko mu xol ku jigen ki ci jébi mo ci souf tanki xol ci doxina ci yarina ci lepp donte ne yoni sallallahu alayhi wasallam jigen jigen bu baax djim ji lañ koy xolé neena dom adam bi mo te am sopp parce que c'est bien parce que c'est bien nga wax neena dom adam bi bu demé ba am sopp na xol ko jigen ko am diin wa kon dama bëgg wax ne rek yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ku jigen ku baax rek boy labat na nga xol ko jigen xamne am diin parce que jigen ko amul diin mom yaakar na ne
muntenek responsable waye fekkene ne borom mom am na diina rek xeyna mu doon responsable da te responsable day gën sax bu tay mom awu lolu bu demandé ñana dal xar dafa haram waye tamit digeen ñi dañu aramal ci ñom ñuy gënne seen kër di go won yeneen goor yu dul seen goor lolu fa aram ci mom waye goor yu demit dafa aram ci ñom ñuy woné seen kër ñeneen ñu nekkul seen jabar ay bobu lolu Ali wala yubdin wote penine zinatu hun bimaana tudaaji mun nani tudaare ma gondi e der keejum Ali yasu awadi gay suudu billahi bulatin haa dum gorko gorko maana wadi yi maana tudaare ni badda so be gali mun so waawen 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 da seeno be ne yid gakko nani aw wallani abaayin wal baamu gorko ma ben badi yi aw abaay buulatin walli aw abaayin wal baamu an debbo ben badi yi aw abaay buulatin wal baamu dongalle ma es sawtu ngi baasala yi aw abnaayin wallani kadi bi maana bibbi mak nani aw abnaayi buulatin bi maana wal bibbi gorko ma nani sama ko dini ko it bibbi gorko ma bibbi chuul on baasala yi ni chuuta nani sa won tamen caaka ma hayda aw ikhwanihin wala nigal bi maana kadi wal sibma aw bani ikhwanihin wala kadi bi maana bibbi bi maana kan jom galle ma nini ko ko mum baasala yi du aw bani akhwatihin wala jom galle ma jugi mawnum dab ki mawnum dab wala bi bi maana mini dab yi bi maana tudaarima ngay ba ngay ba sala aw nisa abun wala ni kadi bi maana dab nawlirda on yi gari ma ngay ba sala aw ma malakat aymanun wala kadi bi gaatri ji dum nyaay mum nani way hor mum kaddo ngay ba sala de na jum ba sala yi abi tabiin wala kadi rewol khayri ulul irbaj maana yib da ngala haaj hay ko ben ko tula na haaji dab nani tula na may da beri yim da be ngara haaji dab mina rijali umraade war aw tifli wala ka jinku tulo nani ko tuwa helve be ngara haaji raw be ngi basala ni nani alladheen bi an lam yazhabu il tay ala awratin nisa ma ngari awr dab elo ngana do hay ski ji dab ngara haaji wala generation bu nani be ngi ma chama ngay nani alli wala yadribu wala yadribu wa fiye bi arjuli hin e koyna ya alam ha ande ma yukhmin kusudi min zinati ni tulani alli ngaratan ha sedo war taw ani ni jahandane hay gor anda adwar gel ngaran na sedo war tan nippa koygal ma tun hay hay ngandara adwar gel do demari wala yadribu wa fiye bi arjuli ni koyna ya alam ha ande ma yukhmin kusudi min zinati ni tulani alla ya o wasali yin kadi mudi wallo kadi ko gor kadi ko metti bi ma nagal balle be ndori se ani balle se mini baati mo jamm ko ima ay woro e woro a gor metti lega da woro ne jori ko da fami ko mo wala jom la e pam ni explique wala jom jom feeling abone woor gi nga xamantene munte am jëgël wala daal nga jabar gay waaw woor gi am munte am jabar melni abou darami xamne bala muy am jabar da nga ko lu nek dafa ñaaw amul xaalif xam nga amul dara koku non dafa yënd ci mom ñu wutal ko ba legi comme ñun ñu dund ci suñu ci edib rek nit nga xamantene xal bi dafa xawa dem xam nga ñun bi ci bari lañu am jabar gay sax ñu ko xol waye dafa yalla ci ñi nek ci bëkk ci ñu xol nañ ko wara fexal ba am soxna ci melni mo dafa am dafa mangale xal wal xal bu motul ñu xol ñu xamante mu ñu dund ak mo gën ci am xal bu mat la bëgg nako wal ñu xamante xal bu motul mais bëgg nako ñu xol ñeen comblé gën ñu mëna sey da même ko bu jigen waaw loolu la bëgg nak ñu mëna gis seen bop ci société bi té tamit amna ci ay ki riwaay yam dañ ñaan ki no mo ni yunus sallam dafa ne nañu sey
nañ sey ñu dafa wara sey ngir islam ngir diiné do augmenter ngir islam augmenter mo ne tan ni na jott aw dara ñu ngi lan lek dañ di dab rek daal ñu nga mo wone ene ko ñu ñu nekké ni wala ku melni abou drami wala ku melni mouta senal han amul jabar ñu xol ko ni xel bi dafa doye ila andul ko jabar lool islam dara mo wone bur ndax mo gis bokam ci société bi ñu xamal lek ko ni ñi la bok ngi gis la ndax mo na ku mat na xamal ñu yoon ki nga xamantene mom dafa ñaax dañ ko wara wutal jabar xeyna bu amé jabar bu ndam ubé mo am wërsek ba faaw mais yalla ki doom adam nga ne damay xaar bu am jabar damay xaar bu am xaliss sogu tak jabar melni yow yaay may sa bop alal yalla mo koy may mais doom adam bu tolé ci am jabar dafa wara am jabar waye ñun mom dañu ñaax jëw rek xam ci sék ko déwé no rek tol nañ ci am jabar waye dañ nan man nga am soxna rek waaw soxna soosu tax sa wërse ko bi la ko ila yomiti sum sayna wal sayna wal ajibu min hawam min ar-rijali war yu lam yanki wa rasta ta al mal in bi hawa ben wat yu ari man dal amna allah tan ko xamoko kan ngay am xamoko kan ngay am xamoko yero se dala mo yassale ko ko ne muy may tan ko ne waye nak jabar dafa yalla ci yore al bi nga tol nga am jabar te mu nga am jabar abou ba ila yomiti nek richard wal su buntu de bop ba faw nani dara sallallahu alaihi wa sallam wi bakanu fuqara manaka ji arwin ha jogani bas ya tari arasta dara ju tankihul mar'at o dab in resere bi mari asab jawju ya de borom jogi jaw esa sab jawni wa jamaliha sab jodna mu ya wara dab um yoy ma sha Allah resere sab jodna mu wa diniha wala ka dinima o yoday wala jaw ko jogi ji ka dum resere ka sab dinima fa alayki wadima zati jin on jom jino rab bati yada mana kadim dagita jum wa disra da dinima kona yoday ala jaw ala ji ma dab dum anga won galla mo ngay defan jaay ma so may naral ji ko jab dege teresa mana ko jot wala o yoday dum jogi jaw wala ala jaw dum jogi ji kona ala jaw wala ji wala yoday esprit ba nena ñettu biri mo tax jigen ku jigen nga xamne amna alal way amul diine nga takk ngir alal gi ñoo jigen nga xamne am diine way amul alal nga takk gi ngir diine gi ñoo ñett yoy mo moy takk wala nga takk soxna ki nga xamne amul diine amul xaliss amul diine amul dara mais taram mo ngi ko takk ci tar gi ko waye bu ci gën pasta bi dadi moy borom diine ala jot nga xaliss mi day jeex dafa tay bi bu magete jigen boko takke bu magete rek dafa tay bi ala jigen boko takke def nga yoy su yoy la ci adimala jigen boko takke mo am xaliss jox nga dal ko nan abul abul bi kan bu ne bu ci kanam xaliss dina jeex way jigen boko takke ci ragal yalla ngum yalla yasu yene mo ci way yene yo way jigen boko takke ci ragal yalla ngum yalla ak ragal yalla def ko ila yimi moy digal rek moy yeen salama digal tay ko takke kon suma la déggé julit bi julit bu goor man nga am soxna man nga wut soxna ngir taram mba ngir alalam mba ngir jëmbu waaw taram mba ngir dinem alal ji mba tar waaye amna bu ci gën ba lañ ci gëna tam gën tam moy bu nek bi diine gi mom moy dess ba ila yomiti waaye taru bu magete mu jeex halis bo bis bu ñaké ñu jël bu déré day jël way tar bo ila diiné ge bo ila yomi diin mo dé nañu wax ma tan ma sha Allah nañ parce que bi zaati di tok oy bi ma hal yugni wala al azgi mo min fadli ibram wallahu la lam bal wasi ko jaaji li ko jaaji li xal ge ta war ali mu gandi ta war ali wal yasta fi fi yo
ñaf alladheen bi la yujoon bi dañaa ni ka am juma ak ni jawga a dañaa ni rest li wasse woné jundu may ho ñani